sa apprenti ba ci client bi génnal waay kii moo rang génnal waay génnal waay yow rang loo doo joxe mandela ba pare ngay taxaw loo fii awa taxawal ci kaw fële awa ci kaw génnal nele génnal damay yeb oto bi bul baare fii demal ci kanam awa génne ko nele waay génnal oto bi waay Paduluwa yumbal Paduluwa génne ko bii moo taxaw génne ko yóbbu ko nele génne ko bu jëm taxaw sax sàcc client yi yumbal Remex Fixque yumbal dogal rek xam naa li ngeen bu kii moo taxaw yumbala ci géej Remex Fixque waaw fii mooy dem yumbal ñëwal yumbal bii moo taxaw yumbal geese waay yumbal geese waay Remex Fixque foo jëm ay xam waay yow boo mooy ñàkk wala boog ala kindiya lalla daan looy def ci arrêt bi yow bii mooy dem xaay foo jëm bii mooy dem dew ma dama ne looy def ci arrêt bi damay liggéey looy liggéey fii waay fii ngay cogsee damay cosme kay kii moo taxaw may cosme ko xam nga lu ma la bëgg non déglu ma xam nga lu ma la bëgg a xamal xaw ma nga may saf pël xaw ma seedo nga jógee xaw ma galaya xaw ma Garassou xaw ma Matam fii town la waaw après garage bii dafa am règlement léegi nag est-ce que c'est clair fa laa yem mooy nga génn ci biti man kii moo ma gaare kii nii moo gaare mu wax ma naa yebal oto bi kii moo wax ma naa yebal oto bi yow yaa ko yebal moo taxaw ci station bi ma yeb ko ci station bi xamuloo ngay ñëw di stop yow yaa ko yebal oto bi te nga xam coxeur yi nekk ci garage man ragaluma la laa la wax ragaluma la de ay affaire ragal ak ñàkk ragal yooyu ponke di ngandalu nii man ragaluma la de dama la koy wax de wuy ma ay affaire ragal ak ñàkk ragal yooyu xolo yooyu moo fi amul geese waay dama bëgg nga déglu ma damay dugg ci geese waay yow laay waxal de man waxuma la de garage bi daa am ay règlement wala mu dugg woo président garage bi trésorier bi ñu lijjanti ko c'est clair yow lan laa la def waaw dafa déglu dama lay wax rek garage bi fii waroo fee toog se garage bi dafa am règlement man jëluma seen règlement yi kii laay liggéeyal laa bëgg nga xam geese waay pikini geese waay damay wax nga jéem a bandalu sama kaw xaw ma de wayu loo bax ma ñeer ko loo bax ma c'est le dompteur de la jungle waaw gis nga bayaalu gaynde génnal xoolal bul ma laal wax naa ba tey laalu ma la bul ma jéem a sax laal bayaalu gaynde bay du fa doxantu waaw man gaynde laa nag si bayaalu boo gaynde nag fii bay nga fi nekk écartel puusal yow xanaa doomu nga yow affaire u dëmm de lu leer laa la wax nag sama wax a ngi bëgg a bari nag te bëgg warul bari sinon dama ciy dem ak yow ba mu saf lu leer laa la génnal arrêt bi yow laay waxal dama ne nga génn arrêt bi yow lan la yow génnal arrêt bi bëgguloo jàmm si yàlla yow bëggul jàmm si yàlla avancel droitel na le arrêt bi laa wax nga génn ko fii doo fi coxee Remex waay yow lu may wax mu ngi nii Remex Tingé te seen genre yi xam naa leen yéen ay pël ngeen ay ninja ngeen la plupart ay 35 ngeen di doxantoo ay ninja ngeen